Cheikh Ndiaye Diakhao lu ko ujon way Cheikh Ndiaye Diakhao waaw waaw cuisine technique momo ñongolo he Cheikh Ndiaye Diakhao oh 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 ay Cheikh Ndiaye lu ko ujon way on va la tabino wa eh haj namaz fay eh namaz fay dans 5 minutes 5 minutes tu commences à tirer dans 5 minutes tu commences à tirer namaz tu dabba oh hala dabba tenin tamo namaz tu